mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey nag mu ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xamante ne temps yi daal yaay booy yi ñoo yëngu yaay booy yi nag war nañoo wax lan moo waral yëngu bi nag li olof njaay di wax lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole ba tax na nag temps yi histoire yi fii ñëw ay jigéen surtout nag yuy jooytu ko seen digganteeg seen yaay daal bëri na ay jafe-jafe yu ci nekk ba tax na nag ñoom tax ñuy poser question di samp laaj lan moo waral seeni yaay yi di comporter woo comportement bu bizarre envers ñoom am na ci ñoo xam ne bu njëkk ba dañ daan gis yaay yi dañ daan faral doom ju amul alal moom lañ daan beddi waaye jamono bii dafa dem sax ba même boo yoree seen teraanga sax di leen teral boo leen saful daal safoo leen ba tax na ndaw si tamit ginnaaw ba mu dégloo histoire ndaw si nga xamante ne daanaka vocalam yépp da koo jooy ci métit bi nga xamante ne moom la ko waajuram bu jigéen di métital nee na nag moom tamit bi mu koy seetaan bépp jooyam daka daa di teg ndax nag ci la xamee ne ndekete moom li muy dund am na ñuy dund le pire que moom ci seen yaay moo leen ko teg ndax moom nee na moom mooy taawu yaayam te ba mu génnee dem bitim réew yàgg na ndax nag bi mu demee bitim réew ak léegi def na fa 30 ans fële ca Europe mais nee na boo gisee mu yéex a am borom kër li ko waraloon mooy taaw bu jigéen bëggoon na nag soutenir ay waajuram ba tax na bi mu duggee Europe bépp góor rek bu ñëwoon pour takk si ko day jàpp ne góor bi koy takk dafa ñëw pour daal di koy tardeel mu daal di foccusoon ci liggéeyam pour nag mën a jàppale ñii di ay waajuram waaye nee na nag su démb doon tey du xalaat lu ni mel ndax nag bépp effort bu mu mës a def jëmale ko tey ci waajuram bu jigéen waajur bi da koo daal di gas ba mu xóot daal di koy suul ndax nag nee na ñenn ci ay rakkam ba ñuy juddu sax fekk na moom mi ngi woon Europe ndax ñenn ci ñoom sax ba ñu juddoo si ginnaawam moom moo yónnee ay biberon yi nga xamante ne moom lañ doon nàmpee waaye nag tey yaayam dafa jël caatam yooyu daal di leeni reewal ba ñu réew ba pare nag wëlbatiku di acharné wu ci kawam di ko jaay reewande te à chaque fois lépp luñ ko def rek yaayam dafay daal di gas ba mu xóot suul ko comme quoi que ne moom moo yor sikk si moom moo yor histoire bi ba tax na nag mu indi ko émission nettali ndaw si nee na yemu ci bi nga xamee ne mi ngi doon liggéey di yónnee fii ci Sénégal alalam pour que nag ay mbokkam daal di koy jàppale ci wàllum business maanaam di yónnee ay matériel yoo xamante ne dañ koy daal di jaay ndaw si nee na ay rakkam dañoo jël bagage yépp daal di koy saaxee lekk alalam ba desetul 15 waaye it ñamewu la wax ndax nag su waxee rek yaayam dafay daal di jël toor bi daal di koy teg ci kawam comme quoi ne ay rakkam ñoo nekk ci dëgg ma ne ko ca cey daal meeri jaaxal nañ ma dóor doom làq doom metti na de nee na nag bi nga xamee ne yónnee na ay bagage à chaque fois pour def business saa yu yónnee wee rek duñ ko jaayal mais dañuy jël alalam yépp daal di koy yàq nee na nag biñ ko yàqee ba nga xamante ne yàq nañu alalam yàlla dogal benn moment mu daal di jóge Europe ñëw Sénégal vacances nee na nag bi nga xamee ne ñëw na ba daal di rendre compte ne bépp marchandise bi mu doon yónnee gars yi dañ koo jaay lekk ko kenn ci ñoom daal lijjantiwul pour delloo ko ay bagage am wala it nga daal di koy jox ay explication yi nga xam ne moo waral mu yónnee ay matériel am pour ñu jaayal ko mais joxuñu ko xaalis waxuñu ko dara lu leer te it bu waxee rek yaay ji danaan ko moom moo nekkul ci dëgg nee na parfois moom li muy xalaat mooy yaayam ci boppam mu bëggul ay njabootam nekk ci jàmm ndax nee na bi nga xamee ne ay rakkam lekk nañu alalam ba pare wëlbatiku di ko jaay reewande benn bis yàlla da ko daal di nattu benn coow moo fa amoon nee na bi nga xamee ne coow boobu am na fa moom mu xam ne yaay ji da koo beddi mais nag sañ nga fekk say rakk di coow nga noppiloo leen ne leen bàyyi leen coow li coow àddina amul solo mais nag nee na jour boobu bi nga xamee ne yëkkati na kàddu yooyu rek daal di calmer rakkam yi pour wax leen ne nañ bàyyi coow li àddina amul solo nee na rakkam yi dañoo mel ni kon coow biñ doon coow moom la ñu kompaloo woon pour wut ko ndax bi mu yëkkatee kàddu yooyu rek rakkam yépp dañoo tëppa dal ci kawam naan ko yow yaay saytaane bi yow yaay jaxasekat bi yow yaay ruubekat bi nee na ba tax nag jour boobu dafa yendoo tëju néegam jooy yu méttee metti nee na dundam nag metti na ndax nag nekk na Europe des années bëgguta sax teel a am jëkkër ba yàlla def na biñ koy takk mi ngi amoon 29 ans daanaka bi muy taawlu daanaka dugg na ci 30 ans wam benn doom boobu la am doom ji actuellement nii am na 18 ans mais nee na divorcé na bi mu divorcé boobu ba léegi
mënul fexe ba amaat jëkkër te it liggéey rek la doon def te xaalis bu mu mës a am bokk na ko ak i waajuram nee na it su leen waxee ne yóbbu na yaayam màkka yóbbu na papaam màkka mais taxul ba léegi rek kii di yaayam am satisfaction ci moom yaay ji daal toujours ay xas ak ay regret jël ay rakkam nag favoriser leen lu rakk yi wax lool la buñ ñee wow na yaay ji ne wow na buñ ñee tooy na yaay ji ne tooy na te nee na yaay ji sax dafa dem a dem ba jël ñii di ay caatam mel ni daf leen a ragal ndax xale yoo xamante ne lu leen neex rek la ñuy daal di def ci kër nee na nag loolu metti ko mu jooy ko guddi jooy ko bëccëg waaye nee na li ko gën a metti nag rakk yi toujours dañ koy gaaruwaale fu ñu toll naan ko waaw di estati ay magi jàmbur maanaam bu ñu duggee ci whatsapp bi jël ay yeneen magi jàmbur di leen estati naan leen ay sama magi xol kii mooy suñu mag bu baax fii la xari jaar a fii la nagi bëttee nee na nag bu ko gisee mu xam ne xale yi moom la ñuy waxal te it nee na rakkam yi mënuñoo waat ñoom ñëpp kenn ku ne si ñoom alalam lekkoo ko wala alalam am lum la njëriñ ndax preuve en est que rek dangaa lekk lum la may ak lum la mayul loo xamante ne dala koo dénkoon pour nga jaayal ko mais nga lekk ko ba pare tegoo ko si jërëjëf ba pare wëlbatiku nag di ko xas ma ne ko yàlla baax na ku magoo njabootu magu jàmbur moom di nga gis ñu téye seeni mag lool kese la Sénégal jëm kanam nee na benn jour bi nga xamee ne yàlla def na mu delluwaat Europe benn jour muy waxtaan ak yaayam pour xamal ne yaay ji na daal di wax ak xale yi ñu bàyyi li ñu nekkee parce que nag ay rakkam lañu te it kenn ku ne sonn na ci moom ba nga nekkee xale ndax koo xamante ne lim la magee bëri na nee na différence d'âge bi nga xamante ne moom la am ak rakkam yi ndax moom presque léegi mu am 49 ans rakkam yi ñi ci gën a ndaw ay 23 ans la ñu am kon lim leen magee presque mën na 15 ans kon nee na ñooñu presque duñu ay rakkam ay doomam lañu mais nag ñàkk respect ak ñàkk yar biñ koy woon kenn waralu ko ki nga ku dul koo xamante ne mooy seen yaay ndax seen yaay nag moo leen a ragal a wax dëgg nee na nag muy dund lu méttee metti nee na muy wax ndaw soosu nga xamante ne moo indi woon histoire am émission nettali kooku na muñ a bàyyi jooy yi ndax nee na moom dafa dëkkee woon jooy mais bi mu dëgloo histoire ndaw soosu depuis jour boobu la arrêté jooy yi te it nee na looloo tax sax moom bi muy envoyé ay vocalam jooyul nee na li gën a metti ci histoire bi aussi mooy papaam dafa daal di teel a génn àddina te papaam moo nekkoon xaritam moo nekkoon nit koo xamante ne bu amoon jafe-jafe papa ji lay waxtaanal papa ji di ko defal papa ji moo nekkoon léppam léegi nag papa ji gaañu na depuis bi papa ji gaañoog léegi war na def 15 ans nee na nag depuis ba papa ji gaañoo rek la xam ne moom àddinaam dina gën a metti ndax au moins papa ji moom nekkoon na nit koo xam ne da ko doon déglu mais par contre yaay ji moom dafa mel ni rek da ko def loo xamante ne te moom mënul expliquer lan la ko yaay ji beddee à ce point nee na nag yàlla def bi nga xamee ne papa ji génn na àddina seen papa daf leen a bàyyil ngandi kër mais nee na kër gi moom la yàlla nattu moom mu nekk bitim réew kon moom mu jàppoon ne devoir am moom moo war a defaraat kër gi nee na mu daal di yëkkati alalam defaraat kër gi modifié ko def si ay appartement yu bëree bëri ak ay néeg ba daal di ci tabax li nga xamante ne moo di magasin waaye nee na depuis bi nga xamee ne tabax na ko ba pare ba magasin bi ñu commencé di ko louer nee na yaay ji jël magasin bi aaki moo ko nee na moom mi nga xam ne moo ko tabax ba mu baax ba ay nit jël ko di ci def seen business nee na depuis lors benn yoon la mustawaat ne lekkul ci xaalisu location magasin bi mais depuis des années ngi nii yaay ji bu xaalisu location magasin bi ñëwee da koy jël a def ci poosam mel ni moo ko moom tiit te magasin boo xam ne moo ko tabax ñemewul a laaj xaalis ñemewul dara uniquement ndax yaayam nee na nag li ko gën a naqari sax ba mu daal di indi nettali bi émission nettali mooy que moom tabax na kër gi def na fa ay appartement lu nekk def na ko fa mais dafa amoon benn moment boo xam ne dafa soxla woon ñëw vacances Sénégal pour am fi benn 6 mois nee na nag bi mu woowee yaayam laata muy ñëw mu ne yaayam dafa bëgg a ñëw noppalu am fi benn 6 mois ndax ku ne xam na ne Europe dafa metti dangi beeg lu nekk da ngay am envie parfois ñibbisi ci sa famille dallu nee na nag mu ne yaay ji comme damaa bëgg a am 6 mois damaa bëggoon nga jox ma benn appartement
ma daal di ci nekk pendant 6 mois de vacances yi ma bëgg a ñëw Sénégal. nee na yaay ji tontu ko carrément yow am nga fi nekk sa doom am na fi nekk kon nag kenn du la fi jox appartement. nee na imagineel ci bâtiment boo xamante ne appartement ya fa nekk yépp sa xaalis la jar. nee na par contre yaay ji bañal ko loolu mais benn sëram boo xam ne dafa sëyi woon ba tas ñibbisi yaay ji appartement lëmm la yëkkati daal di jox sëram boobu te nag appartement yi fa nekk yépp moom moo ko tabax ndax nag c'est vrai papa ji bàyyi woon na kër gu rëy mais nag kër yi ay néeg kese la woon nekkul ay appartement donc xaalisam moo ko tabax moom mi ko tabax amul accès ci appartement yi ndax yaayam ñi nga xam ne seen dërëm dugg si ñooñu tey ñoo ci am accès. nee na loolu yëpp nag mu bàyyi parce que nag waajur moo tax mu bàyyi parce que bu doon keneen la du tabax ay appartement ba pare ñu xañ ko ba pare ñeneen ñi nga xam ne tabaxuñu ñu jox leen appartement. nee na actuellement nii benn souci rek la am doomam bi nga xamante ne mi ngi Sénégal mooy doom jooju yaayam naan ko sa doom am na fi nekk am nga fi nekk kon duma la jox appartement. nee na kooku rek mooy souci yam parce que instant bi mi ngi dajale lépp lu mu am pour naka daggal doom ji billet mu fekk si ko fa mu ne ndax naka doom ji daal di jóge ci ñoom. nee na nag dafa mujjee suur Afrique lu waral mu suur Afrique mooy ay mbokkam surtout yaayam bi ko sukk jur comme mayu ko jàmm mayu ko salaam nag wax dëgg fa yàlla moom ci boppam léegi bëggatul a teg tànk Afrique waxuma laak nag Sénégal bi mu bàyyeekoo dafa bëgg daal continuer vie am Europe toog fa jàpp njàmburam comme nag ay mbokkam yi nga xamante ne surtout yaayam bi ko jur moom daal yàq ko keteme ak naan ci ndox mi la yemale. nee na jour bi mu yëkkatee vocal yi wax yaayam na waxtaan ak xale yi pour ñu nekkaat ci jàmm moo gën à chaque fois jàppal bàyyil. nee na yaay ji tontuwu ko vocal bi mu ko envoyé mais par contre yaay ji dafa woo beneen sëram bu nekk bitim réew naan ko diw wax na ma lii diw wax na ma laa fii la xar yi jaar. nee na jour boobu nag sëram boobu daal di waxal yàlla te yàlla tax daan ne ko yaay nag wax dëgg fa yàlla diw wax na dëgg parce que nag mënul yónnee alalam Sénégal ngeen yàqate ko jaxase ko ba instant bi gañewu ci dara ba pare ngeen wëlbatiku di ko njëkkantu di ko mere. c'est vrai que moom moo leen waroon a mere mereetu leen yow yaay ngeen di njëkkantu di ko mere. nee na sër boobu moom jour boobu wax dëgg fa yàlla waxal na yàlla te yàlla tax waaye nee na nag moom pare na ci comme nag def na lu nekk pour am ak yaay ji jàmm ndax ku yóbbu sa yaay màkk yaakaar naa loolu la doom bu ne di ñaan mais nag malgré yaay ji gisul loolu par contre doom yi ko amalul benn njëriñ ñoom la jël a favoriser leen waaye nag mu wax lu rëy ndeysaan mu ne bàyyi na leen ak yàlla te it bu deewee bu ko benn sëram jooy wala benn mbokkam bum ko jooy wala bum ko lijjanti ndax moom xam na ne ins bi pare na ci Afrique. Sénégal moom dootu fi tegati tànkam comme te naka yaayam bi ko sukk jur moom da koo beddi lépp lu ko ay sëram def rek yaay ji ànd na ci ni ko mujjee naa metti. ayca mi ngi noonu nee na nag li indi histoire bi ba tey ay mbokkam beddi ko mbokku internet yi. nee na bi nga xamee ne mbokkam yi yàq nañu alalam jamono yi mu nekkee bitim réew di dang-dangi di liggéey pour partager ko ak ñoom. nee na bi mu ñibbisee ñëw vacances daal di fekk ay sëram yàq alalam yépp lépp lu mu leen joxoon daal pour ñu business yi ñu yàq ko. nee na nag mu dawal ak ñoom quelque temps bi muy doog a ñëw accueillir nañ ko gàttandu nañ ko ndax boobu jàpp nañ ne indi na alal bu bëree bëri. nee na nag bi mu ñëwee ba daal di seetlu ne li mu yónnee woon yàq nañ ko. nee na moom tamit mu daal di tëral benn plan bi mu tëral nag mooy mu daal ne na nax yaayam ni ko dañ ko refoulé indiwul dara indiwul 15 te nee na boobu c'était juste rek da leen doon seetlu waaye nee na seetlu boobu moo jur tey ñu beddi ko ba suñu jooni yàlla tey. nee na nag mu daal di xam ne kon ñii ndekete alal kese lañ ko daal di toppee. nee na nag ci lañ ko commencé woon seen vrai visage di ko xas ba tax na mu dellu bitim réew ba léegi yaay ji continuer beddi ko. nee na nag wax dëgg fa yàlla day wax dëgg rek te yàlla tax dipp nag ba mu naxee neexal ba tey yaay ji yor comportement bu ni mel léegi dépense bi mu leen doon yónnee arrêté na ko. léegi daal benn décision la jël de temps en temps bu amee benn weccetam ki nga xamante ne mooy yaayam nu mu ko mënti defit munu si dara parce que yaayam la dina yëkkati as tuut daal di ko siy may mais léegi moom vraiment arrêté na bépp baax bi mu leen doon defal parce que ay nit yoo xam ne nag wax dëgg fa yàlla
danga leen di topp ñoom ñu lay beddi à chaque fois boo leen gën a defalee lu baax jour boobu lañ la gën a waxal lu bon. nee na daal wax dëgg fa yàlla léegi da cee maar moo leen doon yónnee dépense dagg na ko yaayam daal à temps en temps bu amee may ko parce que instant bii sax dafa jëm mag d'ailleurs ku dem ba am 49 ans bay dugg 50 ans wax dëgg fa yàlla yenn liggéey yi nga mënatoo ko te it ñoo xam ne loo leen defal rek duñ ko gis doo feebar ba ñu woo la téléphone nemmeeku la ndax nee na benn jour mus nay wax ak yaayam téléphone ci diggante bi rek malaise daaneel ko ba mu commencé di expliquer yaay ji naan ko damay miir waaye nee na bi nga xamee ne yaay ji coupé na téléphone bi yaay ji jour boobu la ko gëj a woo xanaa sa doom buy wax ak yow ba xamal le na boppam day metti moo tax mu coupé soo xëyee la lendemain war nga kaa vocal laaj ko ndax yaa ngi tane mais nee na ba suñu jooni yàlla tey yaay ji yëkkatiwul vocal am wax ko ndax yaa ngi tane donc yaay ji intérêt rek la ko toppee moom nag sonn na parce que nee na Sénégal parents yi dañu jàpp ne depuis bañ leen waxee ay nene ki doj ñoom dañu jàpp ne rek ñoom la doom yi ameel àq mais il faut aussi ñu xam ne ñoom tamit ameel nañu doom yi àq te it muy dëgg bu wér parce que nag waajur bu ne sàmm nga parce que àdduna am na ñoo xam ne dund nañu ba dee musuñoo am doom am na ñoo xam ne sëy nañu plus de 60 ans mosuñoo am doom yow yàlla choisir la may la ay njaboot donc obligation bi njaboot gi am envers toi yow tamit sàmm boobu nga am ci njaboot gi maanaam danga leen a war a sàmm yiir leen parce que nag ñi nga xamante ne même bu suñu àlluwa soriwul ñi jàng alxuraan moom nee nañu keroog yow mal xiyaam waajur bu nekk dinañ la laaj nan nga sàmmee woon a sa njaboot Sénégal nag liñ fi nemmeeku ci histoire yu ni mel bëri na mooy parents yi nga xamante ne dañuy def différence entre njaboot gi man nag li ma comprendreul mooy doom yoo xamante ne ñëpp yaa leen sukk jur ñëpp yaa leen ëmb juróom-ñeenti weer nga jur leen même bu fekkee ne am nga ci koo ci préféré mais quand même warul daal di ëpp bu njëkk ba nag dañ daan gis ne ñi amul alal lañ doon beddi waaye léegi moom dañoo maas nun gi boo leen saful a safoo leen mu nekk nag lu doy waar te it bu ñu demee tey ba doom di expliquer lu ni mel ci waajur kon nag jamono bi man damaa yaakaar ne mujjug jamono lañ nekk parce que nag dañ daan wax yaay moom lu mënti doon yaay da daan ñaan sax ay doomam njëkku koo dee parce que moom li mu doon ñaan yàlla mooy samay doom man ma njëkk a dee samay doom ndax ñu may ñaanal mais léegi moom ni waajur yi di comporter ak doom yi moom doy na waar danga naan sax est-ce que léegi waajur yi ñaanuñu yàlla seen doom yi jiitu leen ci ñenn ñi nga xamante ne comportement yi la ñuy am ay ca ndaw si nag mer na ndeysaan ba topp xolam ndax nee na nag bu deewee bu ko benn mbokkam lijjanti bu ko benn mbokkam jooy ndax nag bàyyi na leen àddina ak alaaxira beneen bi aussi nee na saa yu jullee day ñaan yàlla na yàlla àtte leen ak ñoom ndax liñ ko def dafa ñaaw ay ca mi ngi noonu bu fekkee ne nag yooyu comportement la yenn yaay boo yi am nag war nañ koo bàyyi ndax doom moom bu amoon na 50 ans sax yow yaay waajuram danga kaa war a yiir sàmm ko toppatoo ko donte sax doom la boo xamante ne li nga ko magee bëriwul mais nag man daal Sénégal comprendre ma mais nag yàlla baax na soxna si muñal yàlla mi nga xamante ne moo fi ne moom moo dogal yaay booy boobu nekk sa waajur moom gis na lépp yàlla baax na yàlla na la yàlla jàppale te it li nga def nga ko ci place ku yóbbu sa yaay Màkka moom defe naa deselatoo ko dara mais nag comme gisu ko aussi kenn mënu si dara liñ naan rek ku la lu taasukat yi naan ku la bëgg ba bëgg la loo ko mënti defal du ko gis ndax mbëggeel ga lay xool loolu mooy exemple bi am na ñoo xamante ni boo leen safoo leen loo leen mënti defal gisuñu ko ñoom seen yoon daggal sa yàpp yaram jox leen il s'en fout dañ naan yow neexoo leen ay ca mi ngi noonu yàlla nañu yàlla dolli sutura mi ngi noonu jaajëfal leen bu baax a baax ngeen conseiller ndaw si tamit parce que looloo tax mu daal di indi nettaleem émission nettali nuyu nag tey ki nga xamante ne moo di amiloo fële ca sagata waa sagata bàyyi leen amiloo mi ngeen di saboote naan faatu du la nuyu amiloo tey nuyu naa la 1000 fois amiloo ca sagata maa la nuyu maa ko répété noonu ñi lay ñaawal nee leen tey faatu nuyu na ma amiloo ca sagata maa ngi lay nuyu bu baax a baax xanaa lii neex na ay ca maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax maa la raw li nga ma bëgg li ma la bëgg ko ëpp merci beaucoup kontaan naa si yow soxna ñi nga fële ca benn baraak moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu suñu maam Tabara Dieng ca Pikine tali bu mag di ko ziar bu baax a baax ziar ki nga xamante ne moo di Cheikh Cissé nuyu tamit El Hadj Thiam Atlanta maa ngi koy ziar bu baax a baax Absa Diop Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom ak Baye Moussa Diop fële ca Italie Ismaïla Fall Wakam duma la fàtte benn yoon yow tamit maa ngi lay ziar bu baax a baax ay ca jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi nuyu bu baax a baax suñu DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info daa di koy terminer
ak suñu kaasu café. Boss Naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79